maanaam daal fonds spéciaux yi président di jàppale kilifa goo xam ne gi xëy na sa yaram sutante na mënuñ laa faj fii ñu yóbbu la wala jàppale ci ay événements religieux ak yu mel noonu ñu ne non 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 loolu war a cee bokk kon loolu aussi kilifa diine yi nañ ko xamee noonu loolu la ñu wax ñoom waxuñ leneen noonu la demee c'est-à-dire li ñu bëgg mooy président voilà finalement sax amatul pour di jàppale kenn ak koo mën ci doon mais Sénégal dëkku solidarité dëkku social la am na ñoo xam ne ci président de la république la ñu am yaakaar loolu moo indi stabilité fii ci réewu Sénégal ci li indi stabilité ci la bokk ñoom ñu ne loolu na dëñ allahu akbar dama tiit sax dama tiit bi ma déggee fin bi mu ne ñoom ñu ne na dañ xam nga yii moom dañoo focus sax wóor yàlla waaye day baax yenn manipulation yi ak yenn kàcc yi ñu dajji ko parce que réponse bi gën a ndaw bi wane na kii moom c'est fini moom doof na moom mooy nee na ñoom ñu ne ñu dañ mu dañ Ousmane Sonko taxaw assemblée nationale jàkkaarloog Sénégalais yépp daan ne nee na président boo bëggee sax ñu yokk ko ki naan la fonds yi boo bëggee sax nañ ko yokk kooku moom nga ne moo ne na dañ ndax da ngeen a dégg fenn fu ñu ne Pastef dañoo bëgg a voter loi buy dindi wala buy supprimer fonds politique ay ndax ki am nay mbokk am na njaboot ci li wax dara du ci dëgg léegi nag nañ dugg ci fond bi maanaam Mimi li muy wax yëpp moom pour layal fond la fond yi ñu yor ñoom jox leen xaalis na leen xaalis a ngi nii dugal leen ci néeg taal kos bu leen neexee def la lu neex kenn du contrôler moom bëgg nañoo wax ne bëgg na jaxase Sénégal Ousmane Sonko encore une fois comme ni ñu yàgg a def bëgg koo jaxase ak kilifa diine yi ak këru diine yi ak aada yi tax mu wax lii mu wax dégg ngeen li mu wax nee na dañoo bëgg waa Pastef li ñu bañ mooy président dootu yor fonds pour jàppale kenn te Ousmane Sonko na président boo bëggee sax nañ la ko yokkal fan mu ne kilifa diine yi nga xam ne saa su seen yaram sutante wala événement religieux ci fonds yooyu la Pastef bëgg a dindi ba nga xam ne kenn dootu leen jàppale kenn dootu leen faj moom ndax ngeen a dégg mës a dégg ci réew mi on parle de 2,136 milliards pour moom fonds politique yoo xam ne benn loi waxu permettre ko mu am ko moom lañ ko duut baaraamu tuuti mu ñëw na koy setal ba léegi setalu ko ndax réew mi da ngeen a mës a dégg ba dox ku ne maa ngi sant Mimi Touré moom faj ndax da ngeen a mës a dégg kilifa diine këru diine guñ ne maa ngi sant Mimi Touré wala këru kilifa aada guñ waxee ba gërëm Mimi Touré da ngeen koo mës a dégg jamais du ngeen dox ba dégg ko seen àdduna du ngeen ko mës a dégg léegi nag moom pour ñëw am lum laytaay lay waxam daa jël kilifa diine yi yàpp leen ba dee nag maanaam bëgg wax ne suñ fonds yi suñ alal jii ñuy jël di ko pasar di ko jox ay nit ci lu fu mu waroon mu dugg fu mu war a dugg kër kilifa diine yi lañ ko war a jox Pastef waxul leen président du jàppale xam nañ na fonds yi pour def social la pour jàppale ay nit la pour def yeneen ak yeneen ay opération secrète kenn waxul ne dañ koy dindi kenn waxul it na liñ ciy def na ko ñëpp yëg sëñ bi Mimi bàyyi sa yi ngay def mag nga 93 ba suñ waa ji di dugg lël ci nga nekkoon ci politique bii di ngat-ngati màggat nga ñuulal képp nga def ak faar yi ñu jël taf ko ci sa bët yi waaye magum jëmm nga am na yoo xam ne waroo ko wax ci penc mi danga koy wax sax ñi lay seetaan yow mag kilifa diine yii ngay nekk bëgg a jaxase Ousmane dañuy seetaan Ousmane Sonko seetaan ko ci assemblée nationale mu ne président boo bëggee sax nan la yokkal fonds yow nga ñëw na ñoom kat président Ousmane Sonko li mu bëgg mooy dindi ko sa bàyyi sa caaxaan yii ngay def fonds yi kenn du ko dindi dañ ne leen bu nekkee dañ cee war a faj nit
ah waa yaa xay na am ko contrôler que ne la ñu war a faje nit ñi faje nañ ko nit ñi que ne sàccuñu ko que ne détourné wuñ ko que ne jëluñu ci ay sniper di leen ci jëlal ay appartement ak yooyu noonu sëñ bi loolu la Pastef wax waxul nañ ko dindi te bu doon fonds yi ñu ngi ciy dimbali nit ñi du ngeen yendu suba ba ngoon di gis sénégalais yi di ketal seen moroomu sénégalais pour ñu faj ko bu doon fonds yi kilifa diina yooyu ngay wax ñu ngi leen di dimbali du ngeen gis ay sëñ Cheikh Thioro Mbacké Cheikh Bara Ndiaye fu nañu fay dugg ngat-ngati di dimbali di waxal ay nit kilifa pour ñu leen dimbali ñu dem faju ji sëñ bi sa tappale yi ba ko au moins Marème Faye Sall daanam gis nit sax toog ci télé bi gërëm ko daan na kët maa ngi gërëm soxna Marème Faye Sall parce que moo ma faj au moins daanan dem kër kilifa dina gàmm wala dara ñu ne kët ñi ngi gërëm Marème Faye Sall parce que indi na fi camion ceeb wala camion ndox loolu ñun mën waaye yow Mimi ñun musuñu laa gis nit toog ci télé gërëm la parce que da ngaa def lu baax musta am ñun xamuñu man ba nii man yeex naa xam ne sax jullit nga musumaa gis nit ku baax ku la gërëm wala koo defal lu baax mu gërëm la nga bëgg a ñëw laytaay la yow 2 milliards 36 millions yi ñuy wax ci yow 136 millions yi bëgg koo laytaay la ne kat am na yoo xam ne jàppale kilifa diina la ak ay faj ay nit yu seen yaram su tante dañoo bëgg bu ñu waree faj nit ku seen yaram su tante ñu xam ne faj na nit ñi Ousmane Sonko de lam yoroon danaan daaj bi demal fay facture demal fay ordonnance demal lii demal laa ñëw leen wax centime bu ne fu mu dugg mën na leen koo wax sëñ bi loolu nga mënul def bul dugal kilifa diina yàpp ngeen suñ kilifa diina yi nag ak kilifa aada yàpp ngeen leen te loolu war nañ cee jóg kër kilifa diina yi ñun ñu ngi leen di alerter kër kilifa aada yi ñu ngi leen di alerter ñii politiciens yi yàpp nañ leen yàpp leen de pour ñoom buñ ñee rek xaalis bu ñuy sàcc rek dañ naan yéen lañ ko jox dañ ñoo bëgg a gëmloo ni yéen lañ jox xaalis bi ñuy sàcc ci réew mi loolu nag da ngeen ci jóg wax leen ak ñoom Mimi ñii ci tappale lañ nekk te dañ leen cee bëgg a dugal